salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal ci suñu plateau Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh. sëñ bi Ndiaye ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi nga xam ne ci lañ jàll ñu doon wax mbirum muus. waaye xam nga fu ñu tuddee muus fu ne gars yi dinañ laaj xaritam ba nekk ca côté yi mooy moom tamit njëriñam muy njëriñu xaj lañ bëggoon xam. waaw xaj dafa doon mala moo xam ni li may wax saa su nekk mbëwu xaj mu ne am na lu muy wax loo déggul boo déggee ndeysaan suñu maam ju baax ja Cheikh daan na wax ni xaj buy mbëw danaan xamut dafa jàngale foofu lu am solo. du xaj ba rek la lay wax. waaye àdduna dafa am fu muy toll ña xam rek a yeewu waxtu woowu ña xamul tëdd di nelaw dégg nga te it sama nijaay dama daan wax ni jamono dañuy toll jamono joo xam ku yeewu yeetal la xaj nag boo déggee mu doon mala mu yéeme waxuma la ngor gi mu am rek te xaj nopp yu baax la ci mag ñi daan def mag ñi tey jii suñu borom bu dogalee nit ki doon nit koo xam ni dafa dëgër bopp torop koo xam ne mënu leen a déggal te ba noppi takk nañ ko ba noppi sonn nañ ca def nañ ci seen alal li may joxe nag nii joxuma ko koo xam ni dangaa soxor wala yow nga koy def ngir gis koo xam ni takkoo ko waaye koo takk laay wax ku ko def si koo tëkkut def nga loo xam ne du yoon arme nag moom tubaab bi dañ cee defar lu bari dañ koy jaay ñi am licence la ko waral nag moom mooy bañ ci di tooñ kon bu ca kenn di def ngir tooñ waaw da ngay jël sa naq karaw ga nga xam ni moo fa sax nga dagg ko nga jël say wee cat yi nga dagg lépp dagg say weewu tàgg dagg sa karaw daal di ut karawu xaj boole ko moom lakk ko ñam goo ko def ku ko lekk topp la bàkki Sëñ Tuubaa loolu amul moy waaye nag waxuma tey ji koo xam ne dañ koo may soxna soo xam ni dafa dëgër bopp ba noppi ña ngi jaboot mu ne day tas rek gis naa ci koo xam ne yóbbu na ba bitim réew soxnaam ñu njaboot fa mu àgg fa am fa tawat mu soxna si ne day tas soxor daa mën a weesu loolu ak seeg sa jëkkër bu nekkoon sax feebarul nga ne da ngay tas ñu ne waaw waaye dafa dem ba am tawat joo xam ne ndeysaan neexal koo gën tàngal xolam tawat ju doy waar la yàlla na ko yàlla saafara amiin mu def loolu ñooñee jaruñu di yërëm boo fexe ba def ko ci ñam mu lekk ko jeex na dalay topp ba ilaa yow mi diin dégg nga xaj ni moom it tey ku ñu woo police mbaa bu mu tooñ nag mbaa nit ñëw ne daf koy sosal daf koy tëj dégg nga ñu ne lu rëy mbir ma rëy na ut bopp xaj mu xooj ko si ndox sangoo loolee bu demee dana ñëwaat mu neex ak mu naqari moo tax wàllum police mbaa tribunal kuñ ci woo loolee boo ko defee kenn du la jàllale waaw da nga koy sangoo rek kenn du ko naan boobu noppee nga jël bopp bi yaa xam da nga koy sànni wala da nga koy denc waaye ndox moomu mu ànd nga def ko noonu wallaahi nit du la fa tëj xajit dafa doon mala moo xam ne tey jii képp koo xam ne da ngaa bañ waaye takk der dugg sa kër di fa jàpp mbaa dugg sa kër di leen fa indil fitna dafa am yoo xam ne moom la mag ñi daan jël di ko booleeg moom da ngay ut reenu xarañ ak reenu kaani nga sox ko ci yaxu xaj daal di koy suul sa biir kër waaye takk der dafa dugg di jàpp te it sa waa kër yi duñ def lu leen waaye takk der di jàppee dégg nga te it kenn koo xam ne war na leen a yóbbu di leen tëj wala di leen indi jafe-jafe bañ leen téye fenn du am xajit mag ñi buñ ca bëggaan mucc dañuy ut gereesu bukki mooy ku bañ xaj màtt la bu mu doon nag ab sàcc boo xam ne day tëb kër jàmbur xam ne kër gi dafa am xaj mu dem uuti ji gereesu bukki déet dafa bëri ci sàcc wallaay dafa bëri ci gaay dafa bëri ci gaay
man mbaa xam nga nit toog naa ak man ne ma man sàcc laa def waaye ko yow nag ban ma dalee yeb ba tey léegi may door a yeb xam nga fi may toog jaasi damay jege ndeysaan jaasi googu pour mu may bind ñenn ñi nga xam ne kaaraange laa leen bindal te ci jaasi ji laa koy bind ma ne nii jaasi ji nag mu nar a daw moom pour moom laa koy dóor ma ne ko gis nga gàdd la jaasi ay réew ma jàpp xamul loolu manque de respect mënul weesu yàlla bàyyi nun sëriñ si lu nekk doo koy dégg ma ne ko bàyyi loolu boo ci deewee sawara nga jëm li nga def sa diggante ak sa borom garaawul mais li nga def sa diggante ak sa morom mooy li doy waar kon ki nga xam ne dafa ragal xaj màtt ko mooy koo xam ne day yeewu fajar dem di julli ji wala tey ji mu yeewu fajar di xëy di liggéey ngir indi si njabootam te koñ ba am ay xaj yoo xam ne seeni borom jëluñ garde boo xam ne day surveiller xaj yi di surveiller wala ñuy sàcc léeg-léeg da nga koy gis nit koo xam ne day am ay chien de garde takk leen mala la takk leen si sa buntu kër ne ñoo fi garde mais loolee mën na fekk nit muy dem mala la siqut ak moom dara mu song ko màtt lu mu cay man doo ko lor indil ko geneen jafe-jafe buñ ko fa rayee nag ndax nit dafa li ko rey dafa yomb tey bu benn xaj juumee laal fii rek suy dagg siddit bi nga xam ne mooy jokkale deret ji ak kii bi siddit bi nga xam ne mooy jur AVC bu koy dagg nit ka di faatu doo rey nit ci zéro kon kuy am chien de garde ne muy xaj ndeysaan sama benn gone ndeysaan ku baax la màggat mus na ma ni Malick kër goo dem ñu def fa 5 message mais kii de du 5 message de waa kër ga am message ma ne ko du mën dégg nga kon yooyee ndeysaan nit ki bu yàlla dogalee nga bañ xaj màttal da ngay ut gereesu bukki boo utee gereesu bukki nga ruyal ko ba mu ruy moo xam karité nga koy boole wala diwlin nga diwoo ko incha allahu rabbi sa dund gi xaj du la ci màtt mukk mënul ne du la ci jege sax balay màtt dégg nga du la ci lor benn yoon wala ñuy yar xaj wala ñuy dresser xaj xam ni day baax si ñoom ndax tout le temps ndeysaan sama benn gone dresseur la mooy wan ay bëtt yoo xam ne xaja ko def si ñoo xam ne dañoo yor xaj te mënuñ koo dresser waaye moom daf see am passion li tubaab naan passion mooy diglu naa ko ci mu wax bu baax waaye ni muy waxee si xaj ak ni mu koy dresser ak ni mu ciy sawaree ndeysaan ma nga ma fekkoon sama sànce ñuy waxtaan ci daaru cubb ñuy waxtaan fekk maçon yaa ngi liggéey man ak moom ñu toog daanaka 3 heures de temps muy wax si xaj waaye da ngay xool bëti xool ni ci ànd ak bëgg-bëgg gi cofeel bi da ngay xam ni kii daf ko loolu rek la xam ci àddunaam loolu rek lay dund ci àddunaam dégg nga waaw moom day jaay ay xeej race moo ma ci waxal lu bari waaw am yoo xam ne 200 000 boo ko amul doo ko am waaw am yoo xam ne day àgg ba prix yoo xam ne tey ñame mu ko tudd ci caméra boo ko tuddee ñu ne déedéet xaj ba du fa jar 1 million nangam mu wan ma photo boo xam ni xaj bi waxuma la 1 million CFA de 1 million euro boo xam ne xaj boo xam ni chien de Tibet la xaj bi tudd la ko tubaab bi jaayee dégg nga mu ne ma gis nga kon xaj ñun ñu ngi jël mala yoo xam tey xaj xam nga xaj man sax tey jii xaj li ma ci xam mooy mëg ci mbedd ko fii xaj yi boo ñëwee fekk leen ci mbedd bi ñuy taxawaal dégg nga kon am na lépp loo gis muy mala muy jur am na lu ca yàlla namm loo xam ne doomi aadama bi xamul te lépp loo gis bu amee valeur ña nga xam ne ñoo ko bëgg rek a ko mën a jox valeur boobu kon ki lépp lu waay di def wala waaye nekk ci na ko jox valeur même xaru laadum yi da ngay gis xar yi boo nee nañ Mali la gën a yombee jaru fa dara te fii ay millions la fay jar dégg nga xaw ma nag ba xam yokku nañ ko parce que bu nekkee gars yi xam nañ ni Mali jaru fa dara mën nañ dem di ko jënd te bu yàggee prix yokku jamaa bii ngay gis ni mu seeree nee nañ jamaa ndakate bari na bari waaye goo xam ne jaru muy seer waaye gars yi dañu tenir valeur am bañ koo wàcc dégg nga kon loo gis rek am na noo xam ne bu ko nit ki sàmmee te jox ko àqam yàlla bàyyi ko ci la nga xam ne mooy njëgam ga war waaw ci ñaan yàlla da nga ci gis koo xam ni day war a ñaanal nit ki lay faj aajoom am na suñu benn gone ndeysaan am màndikat ku doon màndi di ñëw ci moom nii bu ñëwee noonu xoramu foofu di ko tooñ waaye maaraa nangam buy dem ñaan ko téeméer wala 1000 francs mu yëkkati mu jox ko heure bu fa ñëwee reeloo ko dem ba bés ndakate màndikat boobu magam bu jigéen borom alal la mu boolee ko moom yooyu sax jarul di wax nii si émission waaye pour joxe exemple ndax ñàngal xam naa bu ngay dégg ndeysaan après waa ji li ci am solo daal mooy na ci nit ñi jàng dégg nga na ci nit ñi jàng ba ko màndikat bi boolee ndaw soosu mu ñaanal ndaw si yàlla barkeel lépp
ndaw si yëkkati ay millions jox ko waaw bëgguma sax tudd fii tirum ndax jàpp lay koy yokk rek yëkkati ay millions jox dégg nga nuy waxtaan ma ne ko gis nga àdduna moo tax bu kenn xeeb dara bu kenn xeeb lenn li ngay xeeb mën na jur lu bari kon xaj ba tey waaw xam naa temps bi mooy waaj a jeex waaye wàllum xaj danañ ci ñëwaat naa ci jàngale yoo xam ni képp koo xam ni yaa ngi koy jëfandikoo nii nu la ko waxee da nga yéemu lool te da nga bëgg ci lu baree bari képp koo xam da ngaa bëgg lu sori luy teew nga xam ci lu bari te du ñëwagum dégg nga diw mais day ñëw waaye nangam la may wax ci xaj mag ñi dañ ko ci def kon beneen émission nga fàttali ma ñu waxtaan ci wàllum xaj ndax dafa yaatu trop même buum gi ñu koy takkee dafa am lu ñu ciy liggéey dégg nga xaj dafa yaatu loolu deretam dafa am lu ñu ciy liggéey boobu dañ ciy def bayre kër wala place boo xam ni fu nit ki di defee promotion rek bu waxee ñëpp ay yëngu daa wut si ko dégg nga ba noppi kenn du ko lor waaw ku nekk si marché di ragal ñu lor yooyu yëpp dañ koy liggéey ci xaj kon yàlla na yàlla barkeel tey amiin taw feex a xéewal amiin dafa may fàttali rek sama technicien bi ko xaj bi dàq jee mu daw dugg si kër fekk fa beneen xaj adresse bi moo nekk fête ci cité Aliou Sow si wetu jumaa ji ku fa ñëw rek soo ñu woowee ci numéro yi muy 78 ngi jig jigéen 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu wax ñii dañu seetaan bu ñu fàttee bës cloche bi pour ñu mun a abonné wu seeni commentaire tamit ñu koy rafetlu bu baax a baax di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam